ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim. tey mooy sunu fukkeelu bind ak benn ci sunu burdatul madih lil allaama abi abdillah muhammad al busayri rahimahullahu taala. mi ngi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ganee jamono, bi mu juddoo, yi nga xam ne ñoo ci xewoon. boo demee ci jazbul qulub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it gis nga xawat xawaariqa badat ani ruwaati thabatat ka misli naari utfaat ba mu jeex. ayni saawata nuurun azimun xad yara jaar na ca xata sarirun kasara. yooyu yëpp tudd na ko foofu. yooyu yëpp ci juddu gi nee ñu xew na ca, di wane rek bis bi ni mu tedde. moo tax ñu bari ci nit yi tasawuf fi ñoom it jël ko comme bis bi am na ngëneel lu toll noonu, ñu di ko fàttaliku ci lu baax, jàng alxuraan ak fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tuddee gàmm wala mawlid. muy loom tiyaaba bu fekkee ne boolewuñ ci lu ca bokkut. am na nag ñoo xam ne ñoom gisuñ gis-gis boobu, am nañ ca sañ-sañ. nan la yàlla nangul ñëpp rek. al busayri rahimahullahu nee na wal jinnu, jinne yi tahtifu di woote, maanaam di yuuxu. wal anwaaru te leer yi saatiatun di aji jolli. saatiatun aji jolli lañu. leer gu jolli mooy leer gu leer naññ. wala xaqu dëgg yadharu di feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci ay baat. bokk na ci ya xewoon ba yonent bi ganee jamono, dañoo dégg jinne yi di yuuxu tahtifu, ay yuuxu yoo xam ne doo gis jëmmu ja. ci la alhaatif bii ñu yore mooy téléphone, ñu koy woy haatif, alhaatiful mahmul, ñu koy dégg téléphone portable. ndax da nga ciy déglu nit ki di wax ngay dégg waaye doo ko gis. moo fa lañ jëlee tur wi. naka noonu yenn moo demee ci yenn barab bi boo waxee day aw boobe ba tey dañ koy tuddee haatif. hatafa téléphoné na. kon jinne yi dañ doon yuuxu koo xam ne da nga koy dégg waaye doo leen mën a gis. ñu gis ay leer. sëñ ba nuurun azimun xad yara bihi xusoora xaysara. maanaam bu ñu la ko doon misaal rek, nga nekk Sénégal, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na jamono ca madinatul munawwara, ngay gis leer ga. moo tax ka nga xam ne dafa nekk ca xaysar, ca Rome ya, ñu nga gis leer ak leer guy jolle ca màkkatal mukarrama. bi yonent bi ganee jamono daal dëgg daal feeñ na ci anam yépp. feeñ na ci maana, feeñ na ci ay baat, feeñ na ci zahir, feeñ na ci baatin. maanaam wal jinnu, jinne ya tahtifu di yuuxu wala di woote. wal anwaaru, leer ya saatiatun aji jolli la. wala xaqu dëgg yadharu di feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci ay baat. feeñ na ci zahir, feeñ na ci baat. foo xool rek xam ne lii xew daal yor kii gane jamono, wane ne ay màndarga yi wane ne dëgg mi ngi waaj a yëkkatiku, waaye lépp lu nekkoon ay caaxaan it menacé nañ la. xanaa jàngoon nañ ci ginnaaw mu ne waa Faris xadun siru bi xululil ba'si wan niqami. am nañ ay màndarga yu wane ne dëgg léegi mbir mi changé. loolu de amoon na. léegi nag yéefar yi ak ñi nga xam ne ñoom amuñu xol bu leer, ñoom xew-xew yi yëpp bi mu xewee ñoom nuñ def. mu ne amu dañoo gumba. wa sammu
te ñu tëx amoo gumba nañu wa sammoo te ñu tëx fa i'laanul bashaa'iri yëgle xibaaru mbég ya yëgle gi nga xam ne ñi ngi yëgle xibaaru bég bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na jamono ak yi ci xew yépp ci ay signes yu wane ne kii gane jamono day ànd na ak ay mbir yu bari lam tusma déggeefu leen wa baariqatul inzaari melxati xuppe ya lam tushami séeneesu ko mooy séentoofu ko doomu aadama yi nga xam ne yàlla nëmmul ci ñoom tawfiq mooy yéefar yi ak ñi daan jaamu ay sawaraak ñu mel noona ak njaam xërëm ñoom dafa mel ne dañoo gumba tëx mboolem kiimaan yi feeñ nga xam ne boo ko gisee da nga xam ne am na lu xew xibaaru mbég wane ne kii juddu day kuy nar a defar jamono la ñoom dañoo tëx ba dégguñu siiñ yooyu yi dañoo gumba ba gisuñu ko moo tax mu ne i'laan bu ñu ko waxee rek mooy publicité moom la ñuy wax léegi publicité i'laan mooy publicité rek mooy feeñal mbir leeral mbir al izhaar kon amu gumba nañu wasammu te ñu tëx fa i'laanul bashaa'iri feeñalu xibaaru mbég ya lam tusma déggeesu ko fa ñoom wa baariqatul inzaari melxati xuppe ga maanaam siiñ yi doon wane xërëm yi daanu leer yi di fay seen yeeñ daa jaamu te amul njariñ yépp ñu gis muy xaawi koy daanu loolu xam nga da leen di xupp waaye ñoom comme dañoo tëx gumba tax na mënuñoo gis loola loolu alxuraan wax summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun ki ngay waar xolam di yëngatu mooy koo xam ne am na dara ci leeru yàlla waaye koo xam ne dafa gumbuur nii ci ay bët de fa innaha la ta'mal absaaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur bët du gumba xol mooy gumba ñii nag dañoo gumba mooy kiimaan yaa ngi nii buñ ci xooloon rek danañu gindiku lahum qulubun waaye laa yafqahuna biha am nañ xol de waaye xol bi duñ ci xalaate duñ ci xalame am nañ nopp de waaye laa yasmauna dégg nga am nañ ay gët nii de waaye laa yubsiruna mënuñ caa gis mooy kiimaan yaa ngi nii buñ ci xooloon mën nañu cee gindeeku waaye dañoo tëx ci kiimaane yàlla dañ cee gumba nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal suñu borom nee na koo xam ne dama ko won samay kiimaan fii ci àdduna mu gumba ca boo ëllëgee yowmal xiyaam buñ koy pank buñ koy dekkil dañ koy gumbaloo wa naxsuruhu yowmal xiyaamati ama mu ne li ma xashartani ya ama wa qad kuntu basiran suñu borom lu tax ñu dekki rek ma gumba ta man àdduna dama basiran laa woon dama daa gis yor ay bët lu waral loola ñu ne ko kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha ba nga nekk àdduna dañ laa indiloon suñuy kiimaan loo xam ne mar nga cee gindiku waaye nga gumba ca moo tax ba ngay dekk ñu gumbal la yàlla nañ ci yàlla musal waaye loolu du gumba ak bët nii kon ki nga xam ne ay bëtam daa muróolu kooku gumbawut moo tax wala wutal ko beneen baat di ko wax silmaxa kooko téewut ko am leeru yàlla rek gumba woo ki gumba rek mooy koo xam ne yor na ay bët nii di xoole ñu defe ne ma ngay gis waaye kiimaanu yàlla bu ñëw du ca mën a waaroo yàlla nañ ci yàlla musal kon ñoom ñii dañoo gumba ci kiimaane yàlla dañ cee tëx ba tax mandarga yooyee doon wone ne yonent bi salaasa bi nar a xettali jamono ñëw na ñoom gisuñu ko mandarga bi wane ne kii di fi ñëw nar na fay jële ak kéefër ak ay caaxaan di ko xupp loolu bu doon ak melaxate la ñu ne ba melaxatee ñoom séenuñu ko gisuñu ko ci yàlla musal na yàlla jubalal boppam loolu nag kañ lañ ko def min baadi ma axbara gannaaw ba mu xibaaree al aqwaama nit ña muy mafoon bii bi kan moo leen xibaar kaahinuhum seen njabarkat ba seen gisaanekat ba bi anna diinahum ci naka seen diina ji al muwajja jee aji dëng lam yaqum du fi sax de maanaam biñ gisee mandarga yépp dañoo bañ tàmbalee di gis yoo xam ne mosuñu ko gis dañoo woo seen njabarkat yi booba njabarkat moo amoon njabarkat yeeg gisaanekat yi di ànd ak ay jinne yi di yéeg ci asamaan si di leen sàccal ay xibaar ginnaaw bi la leen fi suñ borom dàqe ñoom jinne ya dañ daa dem ba ca asamaan sa di déglu ay xibaar ak yu mel noona yi nar a xew su ko defee buñ ñëwee dañuy lëkkaloo fii doomu aadama teel a joxe xibaar bi su ko defee ko doomu aadama boobu nag daal di nettali xibaar bi ñu defee ne kii daa xam xëy bu
ndax fi ne lu ñëwagut da koy xam fekk moom xamul dara bi ñu yónnee yonent yàlla Isaa nag ñu tëbal jinne dàq leen mënatuñoo dem ci asamaan lu dul ci ñetti asamaan yi njëkk a jot wala ñeent bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag yàlla dàq leen ci asamaan mënatuñoo sàcc benn xibaar loolu waral da ngay gis xeetu njabarkat yeeg gisaanekat yeeg ñu mel noonu léeg-léeg ñu wax dëgg léeg-léeg ñu fen ndax jinne ji mënta amati léegi information bu leer day dem rek jéem a kii suñ borom da leen booleeg ay lu mel ne xali sawara buñ demee ci asamaan si di sàcc xibaar rek ñu jam leen dana ko wax léegi ci kanam boo jàngi sóoratul jinne yi ñoo ko wax ne ñun dañ daa lëkkaloog yenn doomu aadama yi di leen jox yenn xibaar yi moo tax fële ci kenn yéeme rek ñaan si diw de moo ni lu mu wax mu am dee ko seetlu rek dana fen de waaye nit ñi duñu bàyyi xel fen ya waaw dañ ko dul bàyyi mbëru lam bi diw dana daan diw su ko dee yàlla mu daat daan waaye duñ bàyyi xel yemay juumaat ci ginnaaw nag njuum tey ginnaaw yi mooy wane kii kon xamut ku xam dëgg-dëgg kay wax dëgg warta juum waaye boo léegee mu juum ba mu yàgg nit ñi tàmbalee découragé fekk dañoo seetluwutoon rek ndax dañoon tandaatu rek dañuy làmbatu kon seen njabarkat yooyee moo daal di gisaane ni leen man de li ma gis baaxut mooy seen diine yii ngeen nekk jaamu xërëm yeeg lu mu ci mën a doon du fi yàgg léegi mu jóge fi waaw léegi mu jóge fi te loolu mooy njabarkat yi ñoo leen leen wax loolu waaw min baadi ma axbara gannaaw ba mu xibaaree al aqwaama nit ña kaahinuhum seeni gisaanekat bi an na diinahum si naka seen diine amuñu diine de waaye nag lañ jàppe muy diine al muwajjaje aji dëng lam yaxum du fi sax léegi mu jóge fi noonu la demee yonante bi ñëwee jëlee na fi lépp jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa dëgg ñëw na ay caaxaan day daal di màbbu wa baadama aayanu ak gannaaw ba ñu jàkkaarloo fil ufuqi ca gox ya min suufu bin ci ay jumi biddiw lu mel ay biddiw la waaye xal la nee ñu du biddiw dëgg-dëgg sawara la munqadatin yu aji fàq di jóge ci asamaan di dal ci kaw jinne yi doon sàcc xibaar wafqama dëppoog la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf min sanamin ci ay xërëm naka noonu dañoo gis ne fi ne léeg-léeg nga xool mu yàgg nga daal di gis lu mel ne ab biddu lu fàq daw ba mu yàgg di tàkk mu yàgg mu daal di fay loolu mooy tudd ay jumi biddiw nee naal dañ daan dem ci asamaan si di wuti ay xibaar inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i waaye fa man yastami al-an yajid lahu shihaban shihab mooy jam suub gii shihaban rasada jinne yi ñoo nettali ci sóoratu jinne ñun dañ daan dem ci asamaan di sàcc xibaar waaye bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi suñ borom dafa teg ay jumi biddiw loolu mel ay xal la jinne ju dem naan day sàcc dañ koy boole benn booba tëbal ko dàq ko lakk ko di ko dàq di ko lakk moo tax mu ne bokk na ca yi amoon mooy dañoo gis ne ca asamaan yi al ufuq dañ koy firi mooy cati asamaan yi rek mooy waxal asamaan si fi muy yem waaye nee ñu fii lañ ci jublu mooy yëmmi asamaan si ci boppam dañoo gis ay jumi biddiw di fa fàq di tëbal jinne yi doon sàcc xibaar jinne ju jege rek ab jum daal di fàq mel na ko dagg ca kaw di dal ca kawam naka noonu tamit loolu daa fekkoon fii ci suuf it mboolem xi lu fi nekkoon ci xeetu caaxaan bi yonent bi juddee loola di màbb di fàq di daanu di màbb yooyu yëpp xewoon na ci jamono ji yonent sa ganee jamono xataa xadaa ba mu mujj xan tariqil wahyi wali si yoonu wahyu ba mooy yoonu asamaan mun hasimun di aji not wala ne nga firi ko di aji daw rek mina shayatina ca shaytaana ya yàq foo dana xeñtu isra mun hasimi yoonu ku ñu not daa mujj nag asamaan si nga xam ne ci la wahyu di jóge mboolem xeetu shaytaane ak jinne yi daan sàcc xibaar kenn ku ci nekk boo demee rek ñu tëbal la sànni la ab jum nga daw topp sa meneen morom mu daw xataa xadaa ba mujj xam tariqil wahyi wala si yoonu wahyu ba fi xibaare daan bàyyi ko mun hasimun nekk loo xam ne lu ñu not la nekk koo xam ne lu ñu not la ñu maanaam bu la neexee nga ne lu ñu aar rek mina shayatini koo xam ne dañ koo aaruk noteel mina shayatini ci ay saytaane ki jinne kenn mënu faa demati yàq foo day xeeñtu isra mun hasimi saawos ku ñu not
jinne ju dem ñu tëbal ko day xool fa moroomam jaar ba daw rek mu jaar noonu daal di daw waaye nag asamaan si kenn mënatu cee jëlee xibaar ka annahum dafa mel ne ñoom haraban mbir mu ñuy way daw abtaalu abrahatin ñooy jàmbaari abraha ya aw askarun wala ab xare boo xam ne rumi sànnees na bil xasaa ci ay jemburaay min raaxatay mu bàyyi ko ci ñaari ténk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñeena jinne yi ak seytaan yi doon dem ci asamaan di sàcc xibaar ba mu yàgg ñu boole leen ay biddiw yu leen di lakk boo leen gisoon ña ngay daw ay xel yu metti yoo xam ne dafa mel ne abraha ba mu jëmee na day màbb kaaba gi tey suñ borom doon leen alak bañ demee ba gis mbugal mi tàmbale wàcc seen kan nañ doon dawe daw yu metti yi ñu doon daw ku nekk bëgg a mucc daw yu mel noonu nii jinne ya doon sàcc xibaar nee na noonu lañ doon dawee moom lay misaali seen daw ga wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee ci xare bi ba mu yàgg mu daal di tibb ay jembaraay mooy ay doj yu dëgër yu ndaw daaj koy sànni yéefar yi amul wenn doj lu dul ne dafa dugg ci doj yi wala suuf si daa dugg ci bëti yéefar yi daw julli ñi topp seen ginnaaw di leen rey bu yomb yéefar yi keroog noonu ñu doon dawee loolu la bëgg a misaal rek dalaa bëgg a nettaliwaale ñaari xissa rek mu def fii tashbih nuróole maanaam abraha ab buur la woon bu amoon doole lool bi mu gisee nit ñi di dem ci kaaba gi di aji màkka mu daal ne daa bëgg a tabax kaaba ci dëkkam su ko defee nit ñi di fi ñëw di aj si su ko defee jaaykat yi mën a jaral su ko defee daal ab dëkkam daal am économie am yu mel noonu waaye mu seetlu ne nit ñi moom mënuñoo bàyyi loola kon faaw mu pexe mu ne kon léegi fekk na sax daa njëkk a tabax ak kaabaam lu mu tudde kaaba moom am benn waaye bokk ci giirug li ñu tudde kinaana Banu Kinaana ba mu déggee ñu ne Abraha dafa tabax ak kaaba nee na nit ñi nañ bàyyi aj si kaaba gi ñëw ci moom waaja da bëgg koo ñaawal daal dañ dugg ci loolu Abraha tabax te jàppe ko kaaba moom daal fay dem àll ba jël dem àll yi daa koy raax ci miir ba fekk moom ma ngi ko defaroon ay or ak lu ne mu defoo ko ci ba jàpp ne rafet na kooko fexe ba dugg ci biir dem àll ba raax ko ci miir ba ngir ñaawal ko ba mu ko yëgee nag mu ne mboolem dana màbb kaaba gi rey waa kaaba gi daal di wut ay ñayam nag ñay yu bare yoo xam ne kenn xamul nu mu toll daal di dem wuti Makka ba mu demee ba jub kaaba gi ñay bañ waaw daa bëggoon bu àggee ñay yi ci boppam màbb kaaba gi waaye ñayee bañ bu dàqee ñay yi mu jëm ci kaaba gi ñay yi bañ daal di boofu nanguut a jóg bu ko dàqee mu jëm nee ñay wi dana nangoo dem mu dàq mu jëm càmmoñ mu nangoo dem bu ko bëggee wàññi ko pour ñu ñibbi ñay wi dana nango waaye bu ko dàqee mu jëm si ci kaaba gi ñay wi daal di bañ gis nga ko kon gis nga bàyyi may sax léeg-léeg ñoo ñuy ëpp xel ulaayika kal an'am bal humu adallu léeg-léeg loolu day am loolu nag moo tax léegi nag alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil ngay jàng ci alquran alam yaj'al kaydahum fi tadlil seen pexe ma de dañ koo def mu nekk ci ak naax saay wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin makul suñ borom yebal ay picc yoo xam dañu yor ñetti xeer ŋànk wenn xeer seen ñaari tànk yi tànk bu ci nekk ñu bokk ci xeer ñëw di leen ko sànni xeeru tàng jër kuñ sànni aw xeer sa bopp bi lañ koy sànni mu génn ci fa muy demee wa nag waaye li ci kiimaane mooy xeer wu tàng woowu mën a rey doomu aadama picc yi ŋàbb na ci ñett te moom lëkku ko ñu rey leen rey gu gaaw fa ja'alahum ka'asfin ma'kul mi ngi mel ne nga jël aw ñam jox ko ñu foqale ñu bokk ko niñ koy gaaw jiiroo lekk ko ni muy gaawee rey gu mel noonu yi lañ leen noonu rey loolu léegi nag daw yañ doon daw la bëgg a wax ne jinne yi ñoom it bi leen di biddi wi di leen jam di leen sànni sawara daw yañ doon daw dafa nuroog waa Abraha ñii kër bañ dëppee di daw moom it noonu la mel wala boo xareb Badar ak xareb Hunayn ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tibb ci suuf daal di koy sànni yéefar yi suñ borom moo sànni nee na wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaha ramaa ba nga sànnee loolee nga sànne woon nekku ne yaa ko sànnee waaye loolu ci sama kartan la suñ borom nag daa def xeer yooyu wala suuf soosi mu sànni woon yéefar yi yàlla da koo tasaare ba yéefar yëpp mu dugg seen bët yi ñu daal di fatt mënatuñoo gis gannaaw ba ñu leen di rey ñu daal di wëlbatiku nag di daw yooyu ñu doon daw loolu lay misaal ne jinne yeeg seytaane yi ñoom it bañ demee di sàcc xibaar ba leen biddiw jëmee dañ doon dawee noona loolu yonent sa def na ko ci xaswatu badrin def na ko ci maanaam defe naa xareb Hunayn bu fekkee juumuma
mu ne nabzan ak sànni bihi ci moom baxda tasbiixin ginnaaw ak sàbbaal bi batnihima ci biir ñaari ténq ya ci seen biir ñoom ñaari ténq ya nabzal musabbihi kem sànnik aji sàbbaal ja min ahshaa'i multaqimi ca butiiti ca baljati aji lump ja muy jën wa ba tey defaat na ko beneen nuroo nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy sànni xeer ya day tibb suuf wala day tibb xeer yi sàbbaal xeer yi di sàbbaal ci loxo bi lépp sax day sàbbaal moom waaye dañ ko doon dégg ca kaw am na nag ñu ne bu dee histoire bi muy nettali booba sàbbaal ga amu ci woon waaye am na beneen histoire boo xam ne dafa yor ay xeer yi di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala ni alxuraan moom nee na amul dara wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin laa tafqahuna tasbihahum miir beeg garab gi ngay romb ak yëpp ñu ngi tudd yàlla waaye comme ñun mooy yàlla gi ñu dëkke moo fatt suñu xol yi ba mën nu ko dégg ni am na moos ñu koy dégg mu ne nag yonente sa ba mu tibbee suuf soosi di ko sànni yéefére dafa sàbbaal laata mu koy sànni da ko sàbbaal ci biir ay ténqam sàbbaal gam doon sàbbaal la wax ne mi ngi mel ne sàbbaal ga yonentu yàlla Yuunus ba ko jën wi wannee mu nekk ci biir jën wa naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin loolu la wax moo tax ma ne nabzal musabbihi kem sànnik aji sàbbaal ja min ahsha'il multaqimi ci biir baljat mooy ay butit ci mbàqu jën waka wan noonu yonte yàlla Yunus da bokkoon ci ay nattoom dem woote ba sonn gaa yi wuyu ñu ko ba mu meree te fekk amul ndigal yàlla dogal boole kook jën wa wann ko ñu sànni ko ca géej ga jën wa wann ko fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqim ba mu nekkee ci biir jën wa nag ci la doon tudd yàlla naan laa ilaha illa anta subhanaka di sellal suñ borom naan inni kuntu min adh-dhalimin xam naa de maa tooñ suñ borom lii nga ma nattoo xam naa du ci yow waaye man maa def lu ma wërta def suñ borom nee na fa lawla annahu kaana min al musabbihin kon la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun bu fekkutoon ne ba ma ko nattoo mu dugg ci biir jën wa dafa continuer nekk di ma sàbbaal nee na kon dama koy bàyyi ci biir jën wa mu nekk bàmmeelam bu yomal xeyam bu ñëpp di dekki moom ci biir jën woowu lay dekkee waaye suñ borom yërëm ko wax jën wi ne ko gëq ko jën wi dem gëq ko ca tefas ga mu dool ko garab gu sedd ñu ne garabu fuddan la mu di ko keral ngir bañ aw yaramam yàqu ba noppee mu yónni waat ko nag mu doog a dem woote nit ñi doo koy wuyu waaye li mu bëgg a wax rek mooy yonent bi saa ni mu doon sànnee xeer yi mi ngi mel ne Yuunus ba ko jën wa wannee na mu ko gëqe ba ko jën wa di ko sànni jën wa ni mu ko sànni waate fekk boobu ma nga nekk ci biir ba di sàbbal yàlla loolu la bëgg a wax moo tax ma ne nabzan ab sa ak sànni bii ci moom baada tasbihin ginnaaw ak sàbbaal bi batnihima ci biir ñaari ténk ya nabzal musabbihi kem sànnik kem nañu gëqe woon ka doon sàbbaal aji sàbbaal ja fekk ba muy sàbbaal mi ngi nekk min ahsha'il multaqimi mi ngi nekk ca butiiti ca mbàquk ca biirub jën way aji lump ja allahu a'lam